xamante ne dañ leen a gagné ñu nangu rek xam ne gagné nañ leen yaa ngi dégg dèjà moom Macky Sall moom wan nañ ko boppam wan nañ ko boppam ci Sénégal xam nga lu tax ñu wan ko boppam dund bi dafa cher dañ ko mere Sénégalais dañ ko mere dund bi dafa cher léegi almet sax juróomi dërëm fukki dërëm lay jar jërëtul juróomi dërëm café cher na suukar cher na diwlin cher na yaa ngi dégg te moom avant ñu koy jox yooyu mi dana woon moom su toogee day wàññi dund bi xam nga loolu la waxoon waaye li mu defoon ne dafa ci dara fii ku fi toog tamit te jàppale woo Sénégalais nii rek lan lay def yaa ngi dégg ñoom ñi ñu gañe nag bu yeboo rek ñu jéem a nangu yaa ngi dégg ndax ñaaw na ba noppi balaa muy gën a ñaaw ñu xam seen bopp te dem ndànk. mais tey ñu am loo xamante ne dañ ko gis mooy actuellement ni ñaari parti yi génn nañ ku si nekk naan yaa gagné. est-ce que résultat yi bu génnee du am lu muy impact si askan bi dina am ay problème. dina indi lu metti ndax kenn ku ne yaa ngi taxaw ne yaa ngi zibilé ne yaa gagné yaa ngi dégg ñee ñu ngi zibilé ñoom benn yaakaar ñoom ñu ngi zibilé ñoom ñoo gagné ñii waaye yow itam ñu ngi zibilé ne ñoom ñoo gagné léegi fi mu toll nii tey bu ñu joxee kenn ne moom moo gagné est-ce que loolu dina indi leneen si Sénégal. mais mu am loo xam ne également tamit dafa confirmé waat mooy ñu gis ne leader yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar pratiquement ñu bëri seen ay localité dañ ko perte muy tey ñi nga xamante ne ñii ay ministre la ñii ay directeur lañ xam nga ñii ay PCA la ñu si bëri pratiquement seen fi nga xamante ni fa lañ dëkk dañ ko perte loolu ban jàngal ngañ ci mën a defal. jàngal loolu mooy Sénégal dañ leen a woon seen bopp rek ndax yow sa bureau de vote yow buñ la fa gagné xamal ne yow foofu yow gox ba nga dëkk foofu mere na la yaa ngi dégg defoo fa dara boo fa defoon dara kon yow bureau de vote bi nga voté kenn warul la fa gagné kon sénégalais yi dañ leen a mere moom moo tax ndax ñoom ñoo wax ñoom ñoo gagné ñoom ci boppam waaye yow ci boppam ñoo leen gagné ndax ñoom kenn ku ne fa nga voté ñoom ñëpp ñoom ñoo leen fa gagné sénégalais yi dañ leen a woon seen bopp rek. mais tey bu fekkee am nga message boo xamante ni da nga koy jox ñaari camp yëpp ban message lay doon. buñ ne askan bi ak wàllu ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo Benno Bokk Yaakaar. man daal léegi ñi nga xamante ne dañ leen a gañ ñu nangu lii nguuru àdduna kese la nguuru suñu borom na moo gën a fóor lépp nguuru yàlla moom du jeex yaa ngi dégg ki xamante ne dañ koo gañe bi mu nangu ki que le meilleur tamit gañ ñoom tam ñëpp ñu bokk def jàmm Sénégal ñun kese ñun ñoo ko moom suñu tuddee géej waaye Parcelles Pikine yëpp Sénégal dong la amul leneen ñu nangu rek yaa ngi dégg ñu joxe amul benn problème et là c'est la vie continue encore ce n'est pas. loo xamante ne aussi dañ ko gis parce que dañoo gis ki nga xamante ne moom mooy seen tête de liste di Mimi Touré avant élection yi di jeex pratiquement avant ñoo joxe chiffre normal yi moom dafa génn ne ñoom ñoo gagné ñu gis dem également ki nga xamante ne moom mooy waa ñi nga xamante ne ñooy waa Yewwi Askan Wi ak Wallu ñoom it tamit ñu génn ne ñoom ñoo gagné est-ce que tey ñaari côté yooyu noonu après du jur problème bu résultat yi génne. waaw mais loolu bu amee ki njëkk a génn wax moo tooñ parce que moom mënoon na bàyyi ñoom ñëpp wax waru ci kenn mais ki njëkk a génn wax kooku moo waruloon a njëkk a génn wax dafa waroon a ba ñoom ñaar ñëpp dañu waroon a bàyyi ba résultat yi génn lu yàlla dogal kenn ku ne nangu nga xam ne lii la yàlla dogal mais comme moom mu nekk pouvoir ba pare war a joxe bon exemple ba pare génn c'est pas normal man rafetlu wu ma loolu daal. mais ñu gis actuellement ne ñu bëri xel yi ñu ngi commencé jaxasoo parce que le fait que ñaari camp yëpp génn ku si nekk na maa gañ est-ce que résultat yi bu génnee du am lu muy coow bu muy andi fii Sénégal. waaw mën na indi coow mais nit ñi léegi nite nañ askan bi léegi nite nañ xeexatuñ ci mbedd mi defatuñ dara am na fu ñuy xaar foo xam ne bu ñu fa ñëwee dañ régler seen problème benn problème du am parce que léegi dépassé nañ nekk ci mbedd mi di xeex ak sànni xeer yooyu yëpp dépassé nañ ko démocratie toll na foo xam ne vraiment nekkatul loolu léegi daal kenn ku ne yaa ngi ko yor sa carte lu la neex defal nag mais bu élection ñëwee nga bëgg askan wi dinañ àtte. mais ban jàngat nga am ci ñu gis ni ñi nga xamante ne Macky Sall da leen jiital ñu si ëpp ñu gis ne dañoo ñàkk seen localité ba ñàkk seen bureau de vote loolu ban jàngat nga ci defal. waaw loolu moom ñoom ñoo war a xoolaat seen doxalin ak ni ñuy doxalee ak askan wi parce que askan wi kenn moomu leen du xar moo xam ne bu ngénte jotee nga jënd ñëw yeew du askan wi du ñag boo xam ne bu ngénte jotee nga ñëw xew jotee nga ñëw jënd yeew déedéet askan wi kenn moomu leen kenn ku ne nag defal lu la neex waaye bés bu sa bés jotee da nga xam ne yow askan wi yaa leen moom wala moomoo leen kon nag kenn ku nekk ci ñoom
nii même ñii ñëw nii sax kenn ku ne defal loo xam ne li dëppook askan wi la mais nag am sa soxla wàcc ci askan wi di jaxasoo ak ñoom boo demee ba li nga bëggoon nga am ko téléphone sax nit mënatu la koo jot c'est pas normal kooku respecté woo askan wi mais nag nit ñi léegi ku ci bëgg a def yenn yi moom dañ lay seetaan rek waaw bu bés ba jotee rek ñu atte li nga xam ne moom moo leen neexul ñu faj ko te duñ ci xuloo duñ ci xeex mais daal pouvoir moom ki ñëw ak ki ñëwagul yëpp nañ xam ne askan wi moo leen fi teg askan bi seen bëgg-bëgg nañ ci dox te moom rek mooy patron bi waaw buñ yaakaaree ne am na keneen ku leen mën a fal ku mooy askan wi da ngay na te Sénégalais yi bëgguñ ko jaay doole nit dañ bëgg koo xam ne toujours démocratie bi day dafa war a gën a sax gën a yaatu gën a rafet loolu la ñuy xaar ci ñi ñëw loolu la ñuy xaar ci ñi moom lañ doon xaar ci ñi fi jógee tamit kon nag jërëjëf. gisuñu ko nag yal na loolu continuer loolu lañ sant yàlla ñun premièrement li ci des nag mooy Sénégal rek la mën a doon mënta doon leneen lu dul Sénégal te kenn ku nekk war nga seetaat sa bopp mooy ki nga xamante ni bi ñu koy jox réew mi ni mu ko jëlee woon bu koy delloo war na xoolaat loolu mu delloowaat ko noonu bu ko defee ñun ñëpp ñu am jàmm na mu amee woon démb amee woon ko barki dem ca Senghor ba léegi wate mi ngi ma fiy fekk mais wate yii am léegi moom tiitaange yiñ ci am amuñu ko woon ca wate yu jëkk ya li sabab nag amuñu ko woon ca wate yu jëkk ya ku ñu musaan a gagné da ngay daal di félicité génn ci loolu la ñu gis ci Abdou Diouf loolu la ñu gis ci Abdoulaye Wade loolu ba agsi fii ci Macky Sall loolu la ñuy yaakaar ci moom kon nañu dimbali ngir yàlla rek defal ñu loolu. mais mu am loo xamante ne actuellement nii gis nañ ko si mooy actuellement nii élection yi jeexagul woon. waaw ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Mimi Touré di tête de liste Benno Bokk Yaakaar yéen ñi ne ñoom ñoo gagné est-ce que après loolu dañ ay jiiti jaaxal. waaw lamb moo demee noonu lamb moom bu fekkente ne ni ñëpp dem nañ ci suuf pënd bi ne koro kenn ku ne da ngay jëkkante naa maa gagné waaye kenn ku ne xam na ki la gagné ki daanu wóor na ko ni daanu nag ki daanu wóor na ko ni daan na askan wi nag jàpp nañ ni ñoom la ñu gagné askan wi jàpp nañ ni ñoom la ñu gagné waaye la nekk ca biir moom yàlla moo ko xam. mais est-ce que tey après du am ay problème yoo xamante ne dina ko jur parce que bu ñu gisee ñaari coalition yëpp ku si nekk naan moom moo gagné est-ce que résultat bu génnee du andi ay problème yoo xamante ne dina répété wu si askan bi. waaw ki nga xam ne mooy kilifa su ko neexee benn problème du am ki nga xam ne mooy kilifa bu ko neexee benn problème du am mun na régler lépp du am benn problème te loolu la ñuy ñaan yàlla loolu la ñuy yaakaar ci moom itam ndax moom lañ ko defaloon démb amul woon benn problème doon nañ tiit mais bañ ko waree félicité dañ ko woo félicité ko ma yaakaar ni moom itam su demee ba ñu gagné ko dafa war a woote félicité te loolu laay yaakaar ci moom suñu ko gagné wul nag gagné wuñ ko waaye suñu ko gagné moom am naa yaakaar ni dina woote félicité jërëjëf. bon man maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye ñu gën ma xam ci Pabloum bon maa ngi kontaan bu baax a baax ci daje ak yéen ngeen dékk ma seen micro yi waaye. tey nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy élection législative. waaw bon d'abord damay sant yàlla bu baax a baax wax alhamdulilah comme jàll nañ ci jàmm waaw parce que ñun ñëpp foogoon nañ ne carrément moment bu dee am rek tension yi dina bari mais suñu borom def na ci xéwal bu baax a baax mais ak contentement itam ak contentement bu yaatoo parce que itam man sama leader moom moo am ndam quoi waaye. mais tey ñu gis actuellement nii bi ñu defee vote yi ba pare ñu gis ni ki nga xamante ne moom mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar mu ngi tuddee moom mu réclamé nii ñoom ñoo gagné loolu ban jàngat nga ci am. waaw parce que loolu tamit man dama affaire ay réel ma def en fait parce que lii dafa wane ni carrément population bi wala Sénégal ci boppam ñun ñoo doyal tamit ñun ñoo bëgg changement ñun ñoo bëgg ku ñu soppil système bi kon tey lii dafa wane ni carrément troisième mandat mënul am keneen du dem troisième mandat parce que lii nii am na lu mu wane li mu wane mooy carrément cohabitation te dafa leer nañ ñu kon ay ñun ñoo gagné ak 16 ay 37 véhicules ak 18 Ndiaga Ndiaye ak 25 la ci yem. mais mu am loo xamante ne aussi dañ ko si seetlu mooy gis nañ actuellement nii. xel yi ñu ngi commencé jaxase est-ce que ci li nga xamante ne moom mooy résultat yi war a génn yi est-ce que daal du am du jaxasoo du ci am parce que tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi ak wàllu ñoom ñi ngi ne ñoom ñoo gagné ñu gis également ki nga xamante ne moom mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar mu ngi tudd moom aussi mi ngi naan moom mooy gagné est-ce que après du andi ay problèmes yi. man loolu li ma def reetaan yëpp tiit naa ci tamit parce que li ma ci tiital mooy carrément parce que quoi qu'on puisse dire loolu mun naa am itam
mun nañu génnee résultat yi nag mais résultat bi am solo mooy bi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo génn massivement ñu voté kon bureau de vote yi li ñu wax noonu moom mooy li compté quoi kon li sénégalais yi def noonu loolu moom moo am solo mais quoi qu'on puisse dire ñoom résultat bu ñu génnee ñun xam nañ ni carrément Yewwi ak Wallu Askan Wi ñoom ñoo gagné merci.